xeesal rek moo bu dee guuri léegi ñoo la xeesal du fi ji kat bu dee guuri léegi du fi ji xeesal ma mitti lay nekk ah in war na see wax de in war na see wax de xeesal rek ba xamante ne amul benn rendement ma ne ñii ñan la hey ene la ñan ah bu ne fii pële nooy na de waaw kii gën a xooxo saf nañ ñu de yi xanaa tamaate jéeg bu jar la barki mais paa yi dégg nañ de yow doom day ali baba ku mën a la ñu dem nii waaye gis nga fa mu génn bu doon ni ay ma ni sa noir loolu neex na ba du kooku di karaté kaan waaw yéen daal ni ma leen gisee nii paa yu féroce ngeen yow ñi est-ce que duñ leen invité kër ga tamit loolu la ñu war a def nag nga ràcc sa mbaxal mu tàng jëpp ràcc muy dellu ñaari paa yu mel nii baxal rek la ñu waroo leen rek bii kan yéen ba laal foofu nag laal foofu ba laal ñu ragal ko ñi góob nañu yàlla seen kanam waaw fii mooy suñu kër fii bàyyi ba si kanam tuuti ngeen ñëw loolu kañ bu ñu ko yàggal dañuy ràcc mbaxal ràcc leneen ak leneen lu ngeen bëgg tey jii xoolal yéen ay bañ ay fii toj na kat tey jii dina nii de yéen nañ bëgg seddee rek ci yéen la yéen waay laa la wax ni nee nañ bu xaayee rek ñor na te yéen ay paa yu féroce ngeen da ngeen a war a ñëw jàkkaarloo ñoom ñu defante yu baax ça fait l'occasion fan yi dañ leen doon wër boo xam ne day manqué ni laa la wax rek fa ne damay xëy tëdd ba guddi cum tàpp kii sama kër laay ma lay génn laay yow laay man jekk si kaw maa la wax li ali baba ku mën naa paa yi ku leen am defar leen ni nga am dara de baadu puuj paaj li ñu nar a def paaj bu tooy xew am limon bu saf kaani baa nga sa wet ba wala jël yi sax dañ koy rofee man sëñ Diop sëñ Diop dina leen arrangé sëñ Diop yàlla ba mu am nag yu xos ak paañ jooju si suuf noonu baa ñu xoolee xam ne ñoo mën a mbaxal ñëw leen accessoire nu ngi la ñëw léegi si ngoon gi yéen a ngi boobu waaw xanaa yéen la bang bang ñoo la ñoon ñoon bang bang tey dal nañ fi de ñi may doon rëbb dootuñu ko defal nan dem kër ga ñi kay nan bàyyi fi doon def sa jubal kër nañ ñu ko ci biir c'est suñu problème doom ñoom tey paa yi maax ñoom dañuy jàng kooba te dañu woo ba baraaje ba pare nekk pédophile ci koñ bi lëmbee koñ dañuy def waaw mbaxal mi mbaa poobar nga ko mbaa mu saf ñii dañ leen a war a poobar ba bu ñu demee seen jabar duñu am sax lu ñu wax dëgg wari ko lañ nekk nag bàyyi li ngay def ah mais dama waar paa yu doon nii ku leen fekk duñu woo ñàkk jom bay bëgg dee ku dem ba moom si kër mi mel ni génam tas man bu ma may taw kooku mel na paa bu càgga sax yow bandi la ko gaa tukkee gën a bari gis nga ko di lu mu maaleykum tey suñuy boopeer ñëw nañu sëñ Diop sëñ Diop sëñ Diop demel na le sëñ Diop demel na le sëñ Diop aw sëñ Diop gune yi soofu ñu de awa yaa nekk fa la ñu man ñoo ne man ñoo ñooy bal ci ñoo ñooy bal ci na tag fawukaay day woyof day ndaw nga di ko doore ñaa ndaw ko yëpp desetuñu say rappel mo la wax ngeen ñoo jël def lu leen neex waay waay mel ni yéen ran na si dëkk bi ni ngeen coofee nii coof sëñ ñoo la bëre kantan na ndax loolu daf may neex kantan yow daa doom day dama nga indi mbaxal mi gaaw ñii daal amul xoolal bu dara seet tey dañoo bëgg boo leen lekkee mbaxal ba pare ñu defal suñuy sedd waaw gën dañu maase leen ñu maase leen fi mu ne massage daa xew si dëkk bi il faut ñu maase leen maase bu am solo di maase bu neex waaw seen xol plus massage plus ngeen di am loolu bëgg yàlla doon da indil mbaxal rek ma dem yaat mbaxal bi ñëw waaw dëgg la kay dama am problème yi yàq nan ngeen di gisee xale yu toll ni di dugg si ay neex tamit du leen ko jaral dama am problème yi yàq yax yooyu nag tey lay faj dañ leen di noddanti ba fu nooxoon si yéen dinañ ko noddanti yéen lañ doon wër man ngeen di seen si këm yi moo may daane man Mbassa loolu sax dama jaaxal xam nga la ma jaaxal ndax lii mu ngi am si dëkk bi ba léegi ba léegi nag fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp loolu olof Njaay wax ci ñu ngi toog waaw gañ tey def fii di yomb defar leen doolaay ñu ràcc mbaxal bébé am war ko yomb ñëwal nii ay bébé ngeen di dégg de ay bébé daal nañ leen di wax gis ngeen xool leen di sëñ Diop ba ka lekk daa sànni sa benn tànk bi nii si ginnaaw waaw sànni sa benn tànk si ginnaaw waaw lekk katam baxal la kan kii ni moom bébé yow est-ce que mën a njëkk sa xew sax non déet bébé defal njëkk baxalu tànk sa xool ata bantam wa mbaxal mi gën a saf yow mën a toog kii mi kese toogam mi baxal maa ko toog de waaw yéen da ngeen ñuy gis ñuy sañ ngeen defe ne mënuñoo toog waaw lii xanaa wéyëng la am ay ton ay moo xew si dëkk bi nga wala ma leen ngam ji rek waaw cappal leen mooy ah kañ waaw ma ne lii ma ni manga
bravo waay. bravo. bravo. bravo waay. yaa ngeen jëf. war na leen di. yaa ngeen jëf. waxal mi gën a neex. ko fa ubbi rek. lii la ku bokk rek. ku bokk. waa sëñ Diop. jëlal sëñ Diop lii la sa gibal de sa gibal yow bëgg ubbi ko. liggéey bi nekk si kon dana nangu jëkkëri jàmbur yi. xale yu ndaw. ba fi waxee rek ma def la bon. xulil ma kii la yàcc yàccaaral moom xam ne moom am baxal may em. defal ko affaire. ah kii xam na boppam xulil ma yow. ñu toppatoo jëlal ma kii. ñu toppatoowul. loolu la koy waxee ba ñaata doon daw si weeru ko. yow xaaral ba ñu pare. bi fee tàgg ji na fee fee tàgg ko jàkk. bàyyi yow man day bàyyi jàkk yi am baxal. ah jàkk si sa jàkk am baxal. jàkk yi am baxal. dama ne tëjal mu daan baxal. xulil ma kii. kii xam ne daa tee. aw moom li nga di xar yi ah nekk fois jógal xar yi léegi daa dem ak tëbës noonu la ma laa def dugalal waa ma ne sikkim bi mel ni sëb soxoor. wala lan. maa toon. ab jay. dootu fi am. yow li nga def di war nga kaa def. xale yi ngay raaxasaatu man nga leen a bàyyi. li ngay yóotu si biti daa amul si biir. nañ dem ba ñaar